ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ko mën a bëggale. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar daayira Fathul Ghaffar Touba Maroc ci njiital jëwriñ Babacar Sarr moo leen di yëgal ne amaloon na ab set si nemmeeku consul bu bees bu Casablanca son excellence monsieur Momar Anta Cissé keroog ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril fële ca Casablanca ginnaaw bi ko daar ji sàkkoo son excellence nangu ñoo dalal te nu mu gën a rafetee waxtaan ak ñun ci lépp loo xamante ne yitteel na mbokk taalibe yi waaye it yitteel na mboolem sénégalais bi nekk Maroc. bokkoon na it ci li tax ñu sàkku ndaje gi muy bés bii ñu dëgmal di 13e édition wu bésu xasaayit bi nga xamante ne dinañ ko amal ca Mohamedia ci ñaar fukki fan ci weeru mai ci salle bi ñuy woowee salle omnisport El Bachir. ñëpp xam nañ ne dayo bi nga xamante ne bésub xasaayit am na ko ci Maroc ak mbooloo bi nga xamante ne danañ fa daje kon day yell balaa ñuy am daje gu mel noonu gi dem waxtaane ceeg suñuy kilifa loolu it bokk na ci li sabab ñu demoon giseek moom waxtaan ak moom ci bés bi wax ko li nga xamante ni moom lañ ci fas yéene def waaye yóbbul ko invitation te xam na ñoom seen teewaay dafay bokk ci lii sagal bés bi